gaawu fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier atum 2009 ministre Habib Sy te ñu dénk ko wàllu infrastructure ak transport dikkoon na Touba ginnaaw boo xamante ni waxtaan na ak Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ànd na ak ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale ci liggéey boobu ay tànkam nag moo doonoon nemmiku liggéey yi nga xam ne état bu Sénégal mi ngi koy def ci biir Touba loolu ay tali bokk ci ay forage ak yeneen fànn mu àndoon ak ñi nga xam ne ñooy collaborateurs yu ko gën a jege ñu ràññee ci ñiy contrôler chantier yi directeur bu ATR président communauté rurale ak techniciens yu bari. jot naa nemmiku lenn ci tali yi nga xamante ni tàmbali woon nañ ko bu yàgg naka noonu itam ay forage yoo xamante ni am na ci biir dëkk bi te lépp aju ci projet bi nga xam ne moom la état bi def mu jëm ci Touba. laata ñuy dem sax ci liggéeyu chantier yooyu bi mu siyaaree Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké am na waxtaan woo xamante ni Serigne bi amal na ko fa mu jëm ci liggéey yi. liggéey bi doon na ko jël ñu taxaw baax a baax changement yooyu it dëgg la xam dañ ko junj waaye séddu wala sooxe na daal wax na gaawul daal lu fi nekk daanaka rek suñu yëngu ca kii suñu yëngu daal moo tax mu bay mem yi entreprise bi ñu ko jox muy Cheikh Abdou ak suñu ko ci kooku it lépp sunu jëf yi bopp ak sunu fagu bopp ñu yëkkati doxal ko ci loolu projet boobu nga xam ne nag président la ko def te ñu ko ci sa loxo ñu bëgg dolli ci jéegu ak jéegu yëg séegu ba tey lu ñu nekk daal loo mooy seen bopp bi daanaka ngeen yokk jéegu. waaw nga nekk jéegu waaw moom noo jéegu bu baax. taalibe ñun ñëpp nag takku nañ fi nekk ci noo ko bëggee rek loo wax ñu def loo waxut ñu def daal fii ne wala ñëpp daal ngi fu ñu ne tàggu te topp ay milliards yu bari indi ko dana def liggéey Sëñ Tuubaa tey ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la yaakaar tey ëllëg nga matul loolu ba defaat yeneen naaw incha allah dana barke sa sëriñ ba Cheikh Modou Fadal moom itam Sëñ Tuubaa daa wax ne mujj woo boromam waaw ñu dem nga ñaan mi rek ñëw ñu dox ko bi moom mooy mbir mi daal dox moom daal lañu bëgg topp ko ndax yi nga xam ne mooy ci na yooyu am na ñuy tawal lu tuuti ci maanaam daal dox moom daal dafa xaw a des ci yow financement bëgg nag yooyu nga xam ne dañ ko tegal sa loxo ba ñu sax bañu sax xel day ci yoon we nañ ko tegal sa loxo ñun ñëpp teewee nañ ko booba léegi it ba tey bi nga xamee ne sëñ bi sëñ nekkoon moom lépp waaw borom demal gën ci moom li gën ndax dañu fi nekkee sama borom ñu indi ndax kenn indi ñu moom noonu nag dañu fi nekkee loolu xam ne nekkal ko sëñ bi wala liggéey sëñ bi moo tax ma dem ni jàppee bi dina lépp ñu woo ko ci kaw comme tal li fi nee na lépp dama ko dund ci kaw war a rafetalaat ndax fii ni Medina la war a mel loolu tax ma def nii ma def waaye ay lu ma ko def xalaat lenn wala soppi lenn waaw kenn ku ñëw daal wala yàlla séddee tax mu séddale war ngaa def soom daal loolu tax ma def nii waaye lu ma ci lenn lu koy def loolu dina am moom ak taw yooyu te yàlla teg ko suñu kanam ñu jigéen loo xam ne lii ñëpp mu kenn sa loxo yow mii jéego yooyu nga waaw baax ci bokk ndax ñi nga xam ne ko liggéey rek ñi nga xam ne dañuy liggéey xam naa ci kanam rek incha allah rawatina chinois yi kii nañ am na yitte lool projet bi nag moom man maa ngi koy financé
ñu dem sëriñ bi jumaa ji si yàlla bu ñu ko yor léegi nag dox nañu nii man maay def chèque mu dem kii ko jox leen ñu bëgg daal jéego yi nga xam ne moom lañ la ci santoon daal nga tax jéego yi nga waaxu ko baax nag ndax jot na fi mu ne ndax 2008 la la ko wax 2009 ngi nii kon nag 2006 la wax 2006 la woon ba 2009 a ngi nii waaw waaw ci bésu àllarba sax naa nañ ko sama waaw daal mooy suñu tawat fi mu ne képp amuñ benn tawat bu boobu daal li nga xam ne daal waxoon na ko daal teg ko sa loxo jéego yooyu lañ bëgg nga wax ko bu baax du dëgg rek la lu taal yëpp takku nañu waaw gis Sëñ Tuubaa dafa wax ne ci mat la bu faw seen wa xajjatan liman bi du suy nir tada wa xujjatan ala muxaalifin xada nee na bërëm bii Tuubaa def na ko muy ajuwaayu Makka ci ko xam ne ku mënul la su ko mënul kon nag nun duñ fas yéene mooy li nga bëgg ci dëkk bi Sëñ Tuubaa li mu bëgg ci dëkk bi am na ko ba noppi waaye yow mi sa borom suñu borom teg ci daraja Xaliil Mustafaa fas yéene la jàppale nun mur yëpp dégluwuñ ci kenn ku dikk fekk nu ku dem banu ci waaw dégluwuñ kenn ndax Sëñ Tuubaa rek la yaakaar noonu sëñ Fallu nee woon ci nit ñi milliards yaa ngi ñëw ba nga ko wax si Ousmane bu sëñ ne ko musumaa xam boo nga nee million yaa ngi ñëw musumaa gis million nga xulaa di ko am mu ne ko milliards yi gën a gaaw boobu milliards kenn déggu ci Sénégal milliards yaa ngi nii ko soo laajoon tey fii léegi ne sasi naa muri yaakaar Sëñ Tuubaa ñaar fukki milliards waat naa ci sëñ Fallu di balaa bis bi jël si ñu ñaar fukki milliards yem noo ngi ci sëñ bi te duñ ci jóg ndiguñu ci kenn ku dikk fekk nu ku dem banu ci ba léegi Sëñ Tuubaa lu yaakaar ci wax bi daal moom moo bëriwul dañ gën a waaxu incha allah jéego yu baax a baax danañ gën a waaxu incha allah te ni dig ba rafet ba xam na ko dana ko dégg président dara ci dox nag bokk dana ko dégg incha allah ñu ko doon solo xool lañuy wax ba nga dikk ñu waxtaan wax incha allah te léegi déggul ko nii la dox dana ko dégg incha allah nangam dana ko dégg incha allah day mel ni jaxase te man loolu du mu ci fekk moom daal noo ngi ci li sa jëb di wax rek ku dikk fekk na ci ne ko taalib yaakaar Sëñ Tuubaa yëg rek moo gën a gaaw loolu lépp dëkk bi sañ bi dëkk ba mu koy sañ ci booba jamaanoon ay jaasi la ñoroon di gor ngeen xam muy jaar waaw te dëkk bii sëkk sangam bu teere be dëkk bi gën a rëy fii ne muy Madina Munawwara waaw kon Sëñ Tuubaa ni dëkk bi war a mel xam na ko ba 1951 ba mu jëkkee dem Màkk ba yonent sa aw sallam Sëñ Tuubaa rek fi nag saxaar si génn ci kër nit ñi day dugg ci barab bi ndax du këram dafa dëkk rek ni ñëpp dëkkër yi wër ko saxaar si dugg ci biir barab bi 51 waaw xam nga loolu ko doy waar ba mu sañ ci dëkk bi wax nañu ne ñu doon seet bëgg ay jaasi la ñoroon di jóge daal waaw dëkk baa ngi di ci kanam la jëm dëkk yi war a ma Sëñ Tuubaa xam na ko te dana càgg dégg nga ñoo nga xam ne ñooy mamlakatul Arabie Saoudite am dee suñu mot noonu ñu fonke Madina te moomuñu Madina moomuñu yonente bi ñëpp ko bokk waaw gannaaw taxawaay boobu ñu taxaw ci yow nag di mel noonu barabam ba ak di ko fonke noonu noonu am lul kii it nan ko fonke noonu rek mooy suñu lii loolu mu noonu rek def yàlla ci sa kaw lañ ko teg waaxul bu dër waaw loolu daal mooy mbir mi léegi ñu xonq ñooyu daal sax soxla lañu jàpp dégg nga loolu ginnaaw boo xamante ni ministre bi dem na nemmiku chantier yi ba noppi ba tàgguk sëriñ bi am na waxtaan woo xamante ni sëriñ bi def na ko sëriñ Cheikh Bassirou ibnu sëriñ Abdul Xaadir muy ay leeral yu ajuwaat ci ñaari xaaju liggéey yi lenn di liggéey bi nga xam ne état bi mi ngi koy def ak liggéey yi nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko jiite ànd ko taalibe yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi xalaqa al insana wa allamahu albayan wassalaatu wassalaamu ala man bu'itha mualliman sayidina muhammadin safwati bani adnan
wa ala alihi wa sahbihi ahlil ihsan wa radiyallahu an baqiyati salaf wa xudwati alxalaf faxri diine wal watan mawlana al abdil xadim ahmad ibni muhammad ibni habibillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen mbokki réew mépp mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi murid yëpp maa ngi yëkkati sama kàddu ci kanamu cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke alxalifatul am di tariqatil muridiya xafisahullahu bima xafisa bihi zikra xakim wa ayadahu wa saada min nasrihi. di jéggule ci kàddu gi ma yëkkati ci kanamam waaye nag ndigam ndigal la loo xam ne da ko joxe ma war koo jëfe muy kàddu yi ma war a yëkkati jëmale ko ci bokk yëpp ndax saxaaba yi dafa am lu leen alxuraan santoon ci seen diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. moo tax kon yëkkati gi yëkkati suñ kàddu ci kanamam ñu ngi koy jéggalu. inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika allazina imtaxana llaahu qulubahum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim. kon ndigal lim jëfee rek moo tax ñu yëkkati kàddu yi nag yu gàtt le doon mooy tuuti ak leeral rek gu ma war a def ci ñëpp ñu xam ci mbirum liggéey bi ci ni nga xam ne la ko sëriñ bi doxale muy sànc yi jëm ci wàllu état bi yi nga xam ne ñoo koy defal seen bopp ak yi nga xam ne sëriñ bi moo koy def ci wàllu boppam. comme ni ma ko leerale woon ci fan yee weesu li nga xam ne sëriñ bi moo koy def entreprise yi ko yor mooy bi ñu wax Bawol construction. ci biir loolu itam am na ci bii defar électricité bi mooy bi ñuy wax ARTA ak entreprise bi ñuy wax EFAS ak Sotracom. yooyu mooy entreprise yi nga xam ne ñoo yor wàllu liggéey bi. ci biir loolu nag daa am tuuti lu ma ci war a leeral ñoo xam ne nit ñi ko tërale dafa am bureau d'étude boo xam ne mooy saytu liggéey bi mu tudd BAS mooy bureau d'étude sénégalais. booba mooy saytu liggéey moo koy taxaw moo koy contrôler. bureau d'étude bi itam ci biir loolu doomam yi ñuy wax Sëñ Murtala moom lañ boole ñoom ñooy moom la ñuy waxal moo dox diggam ak sama diggante ak entreprise yi moom la ñuy waxal moom mu jotli ma ko man ndigal lii rek laay jotli sëñ bi waaye ñoo xam ne saytu gi ci bureau d'étude bi la nekk ak Murtala mu leer laa ci waroon leeral. naka noonu itam sànce yi nga xam ne état bi ñoo koy def loolu ñoom dañoo am seen bureau d'étude bu seen bopp lañu yor waaye ci biir loolu itam saytu ga ak taxaw ga ak leeral mbir ma ba ñu xam la ci dugg ak lu ñu wax ne def nañ ko ci ba xam àgg naam déet loolu itam taxaw ga ci loxoom la ne moom may itam jëwriñ laa ca joo xam ne dañ may rendre compte may jotliwaat sëñ bi. waaye kon entreprise yi ak ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ak lu ci na fañ toll ak lu ñu ca war a def ak saytu ga loolu ci loxoom la ne man jëwriñ laa ci joo xam ne dama dox seen digg ak sëñ bi luñ ci xool ba muy lu tegu ci yoonu ba bureau di d'accord ci ak moom ak entreprise yi ko yor bu ko defee ma door a àggal loolu sëñ bi. loolu laa amoon ci lu ñuy jottali di ñaanal sëriñ bi nag suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ci barke Xaadimu Rasuul ba nga xam ne fas na ko yéene liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi ak yoon wi lépp mu àggale ko ci jàmm te ci fekke ak wutal maa ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. loolu moom laa jox liggéey bi mu yor ko ci wet bi nga xam ne ma wet gi mu ci war a yor yëpp ñu ngi ko yor loolu ñu wax ci Mouhamadou Moustapha it ci diggante moom ñu ci des loolu it lu wér la loo xam ne it sax na kon nag bu ngeen ko déggee rek moo ne ma wax la demee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.